ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la chaîne du mouridisme. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi teew ci jotaay bi yëpp di tàmbalee kàddu gi ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant bu baax suñu borom ci ñoo ngi sant bu baax suñu borom ci mbir ñu boole ak sëriñ bi waaw ñoo ngi sant bu baax cant gu amul fu mu tàmbale amul fu mu yem di sant bu baax suñu borom ci bu ñu boole ak sëriñ bi muy xewal gu mag googu nga xam ne amul fenn fu mu yem muy ndab lu xewal googu nga xam ne kuñ ci bokkal sukk rek am na lu rëy luñ la gañee ak ko mën a doon di sant bu baax waa daayiratu Fathul Ghaffar di mbooloo mi jóg di sàkku ngërëmu sëriñ bi te sëriñ Babacar Sarr ne ci bopp bi ñu koy siyaare moom mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la ci nekkal kàddu gi moom xawma sax lu muy doon damay wax rek saa bu kii rek ma joxe ko moom jotaay bi yaakaaru na lool ci képp kuy dund sëriñ bi te loolu rek mooy li ñu fi indi te bañu fi te mooy sàkku ngërëmu suñu borom di ko jaaree ci toolu sëriñ bi di wax rek ne kàddu yi ñuy wax mu néew mu bari dañu koy delloo rek ci mbaaxu sëriñ bi mu fi jógee ak tey jii mat na téeméeraat waaye ci tëbbu murit yi ci xettali leen ci gàttandu leen jugu fi sëriñ bi ñi koy dund ñëpp xam nañu ne jugu fi te loolu lu shirk bu ñu ko waxee loolu amul sikk kon bu fi jógee ba mu mat téeméeraat bu ñu dajee ci jotaay yu mel nii baax na loolu ñuy xool ay bind yu ñu mën a jël ci dundam gu barkeel googu nga xam ne moom ci boppam sax xamoon na ne lu yéeme la xamoon na ne xar baax kooku suñu borom defal la moo tax mu daa wax ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri ne kat suñ borom defal na ko dund koo xam ne kenn du ko gisaat ci meneen mbindeef ne ak dundam kat ci kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk lastu ashuku abadan fii kaw nii jaaral badi ajaban lil kaw nii ne amut lu muy sikki sàkka ci ne moom kéemtaan ko dëkkaaleb suñu borom la te day sax di doon kéemtaan ci mbindeef yëpp ba faaw xam ngeen Sëriñ Tuubaa mooy kéemtaan goo xam ne loo koy gën di xam mu lay gën di yem looy gën di xuus di gën di jomme ci mbiram loolu bokk na ci xar baax yi ko suñu borom subhanahu wa taala defal baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya ne kat képp koo xam ne rek suñu borom defal na la dara ci leer xam nga ne man ci kéemtaani suñu borom yi ci laa bokk subhanahu wa taala kon yi ma naroon a njëkk a wax lépp ci dunduk sëriñ beeg fu mu jaar ak lim doon ak yépp loolu moom jëratul wax ndax loolu dañ ko doon wax rek ngir fàttali sëriñ bi te fii ma jëlee kàddu gi leer na ma ne ñëpp ñi ngi teewlu sëriñ bi amul sikki sàkk ci ne kenn ku nekk ci ñun gisut lan lu dul jëmmi sëriñ bi fi ñu nekk bu ma ko mënoon sax bi sëñ Ibrahima mii di jël kàddu gi di ma jox dama koy baal rek mu wéy waaye nag noonu rek la sëriñ bi demee dafa bëri ay wet yu ñu ko war a mën a fàttalikoo bëri ay wet yu ñu ko mën a dundee kon bu ñu bëggee jël ay bind ci dundam gu tedd gu barkeel googu mën nañoo wax rek ne mën nañ ko xool ci ñaari wet sëriñ bi fi mu jaar bi mu feeñee jamono ci Mbàkke Bawal ci atum 1270 ci gàddaay gi jaar fi mu jaar fépp ñu jàngal ko li ñu ko war a jàngal muy borom xam-xam bu fees dell ak xam-xam ginnaaw bi mu jàngee ba noppi xam-xamu sëriñ bi buñ tegee fële xar baaxee kéemtaan yi li mu bind te ba ko fi rek da koy firndeel xam ngeen ci téere bi ñuy wax diwaanul ulum diiniya dajale nañ ci lu jege fanweeri téere xam-xam yoo xam ne
sëriñ bee ko bind ci xam-xam rek la ko bind loolu bokkut ak li mu bind jëmee ko ci ay ndénkaane ak yu ni mel nga xam ne dajale nañ ci téere lu mat lu jege ñetti téeméer ci ay ubbee dajale nañ ci lu jege téeméer ci ay xikam yeneen ñu def dajale nañ ci lu ëpp téeméer ak juróom fukk wala lu ko jege loolu lépp di wane ne li sëriñ bi bind ci xam-xam loolu rek day firndeel xam-xamam bu bari bi mu am loolu nag bokkut ak liggéey bii mu doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lii sëñ Ibra doon jàng sànq mu naan xadamtuhu bi xidamin la saaniya ak man zanna annahu yakuna abada yurdihi billazi ka xidmati bada. salaamaaleykum wa rahmatullah. suñu bàjjan yi suñu bàjjan yu tedd yi ñu leen di yalwaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ngeen may ñu tuuti ba noppi ngeen ko yalwaan ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ngeen may ñu tuuti Sëriñ Bàggale jërë ngeen jëf maa ngi leen di jéggalu bu baax ci kàddu yi. ok kon sëriñ bi mu doonee borom xam-xamit jaar fi mu jaar fépp dugg ci loxoy tubaab bi ngir liggéey bu rëy boobu mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne it daj na ci lu ne sonn ci lool def ci lim ci def lépp waaye mu doonoon lu ko jar lool ndax ndab lii mu taaj te képp ku ñëw sukk ci texe àdduna ak àllaxira mënu ci woon a jot te jaarutoon ci liggéey boobu mu doon liggéey nga xam ne lim doon métti métti moo ko ñaanal boromam subhanahu wa taala ba na ko ci suñ borom tegee foo xam ne kenn mësu caa àgg ba tax mu wax ne mulkul alil baaxil xadim jaala ni asna xadim ne suñ borom ñi borom nguur gu mag gi def na ma may liggéeyal keetu yonent sallam bi gën a màgg ci mboolem ñi koy liggéeyal ñëpp ak mboolem ñi ko mas a liggéeyal kon dundam googu nag fi mu ci jaar fépp nekk ci tubaab yi ñu yóbbu ko Gabon yóbbu ko gànnaar yóbbu ko ci yeen Jolof ak Njaareem mu nekk ci seeni loxo lu mat fanweeri at ak ñett ba ni mu wujjee borom subhanahu wa taala suñ borom defal ko sutura it ba diggante boobu defu ci lenn loo xam ne luñ mën a luñ munta nettali ci waa këram la loolu bokk na ci tawfeex ji ko suñ borom defal mooy deful dara loo xam ne mënee su koo nettali ci waa këram mënee su koo nettali ci ay noonam te it loolu lépp lam yafal wala mu yuridi li sëñ Mbàkke bu soo waxoon ne sëñ bi loolu lépp liñ koy teg defut waxut maanaam defut dara dañ koo tooñ rek kon dundam gu barkeel googu nag bu ñu toogee ba waxtu yi ñu koy fàttaliku mën nañ cee jëlee ay bind yu bari mën nañ cee jëlee ay bind rek ci xaaj bu njëkk bi ci ni suñu borom subhanahu wa taala jëflante ak moom sëriñ bi xam ngeen bu ñu xoolee fi mu jaar moom sëriñ bi des na ci jàngatee ne suñu borom dara tawu ko tey lu ko neex dina ko def ndax sëñ bi moom képp moom la ñu génne woon ci ay mbokkam jaar ak moom fi ñu jaar ak moom te bis bu set ñu daa jiima dox ci lu jël bakkanam waaye suñu borom nanguwut loolu am kon jullit bi bu jàngatee loolu ci wetu ci dunduk sëriñ bi dana ci jàngatee ne suñ borom rek moo mat a wóolu te it suñ borom kum tànn kum sàmm da nga aaru ndax tukkeem boobu nga xam ne wax na ci lu ne muy sababu gaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi ne tukki bi kat li ko waral rek mooy suñ borom am na lu ma bëggoon a defal ca moom muy ma am garaatub abdullah bëggoon na it ma nekk xadimu rasulillah muy abdullahi wa xadimu rasulihi waaye bëggoon na it ma nekk shafiu xawmi mooy ma nekk ki nga xam ne may xettali sama waa kër ne ñett yooyu la suñu borom bëggoon te mënu ko woon amee lu du ci tukki bi moo tax nag mu def ci xoli tubaab bi ñu génn ko loolu bi ci sëriñ bi demee dem fi mu dem fépp ba ñëw ci jàmm loolu des na ci déggee ne kon suñu borom képp koo xam ne aar na la da nga aaru kon jullit bi war naa teewlu ci wet googu ci ne suñu borom rek mooy ki mat a teg ci kanamam waaye it xam ngeen loolu sëriñ bi doon jokkoog tubaab yi jéggi woon na jëmmi sëriñ bi ak ay tubaab rek jéggi woon na loolu waaye ab xeex la woon diggante dëgg ak neen diggante caaxaan ak tegu ci yoon diggante lislaam wala diggante ngëm ak kéefër foofu la àggoon moo tax loolu dañ ci jàngatee ne mbir mi lu mu yàgg-yàgg ñii ngi ci dëgg ñooy mujjee mbir mi wala aqibatu lil muttaqin gi suñu borom wax ci alxuraan loolu dafa fés bu baax ci ni mu jëflante digganteem ak sëriñ bi subhanahu wa taala waaye it des na ci déggee it ne lépp lu waay jëf ci lu baax lu mu yàgg-yàgg suñu borom dina la ko fay ndax sëñ bi fi mu jaar fépp ñu bëggoon koo neenal tey jii jëlal naa réew moom nekkoon waaye ñu ngi fii ci Maroc nekk fii ci Muhammadiya ak njabootam di fi nekk di ko dund di ko fàttaliku ba mel ni mi ngi ci seen biir te loolu ne suñ borom
dafa am ku jugoon di jëf ngir moom fàttewu ko mu fay ko. xam ngeen sëriñ bi daan na wax ne am na bis ñu mu toogal ci mag ñi ci jotaay ne leen wax dëgg de suñu borom dafa baax rek lii mu ma fayee lépp ci liggéey bi waaye man ba may liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ko doon liggéeyal rek daal ne xéewal yi mu ci def yëpp moo ko ci def rek waaye waxante wuñu ko ci woon. wax nañ ne bi mu ko waxee ay ronkoñe moom sëriñ bi dafa sotteeku ci kanam gi mu daal di fomp daal ne suñu borom a baax rek defal ko loolu waaye jugutoon sax ngir wut ci loolu. kon loolu it des na ko jàngatee ci sëriñ bi ne suñu borom jëflante ak moom waaye ñii mu doon jëflanteel it des na ci jàngatee ne kuy tooñ lu mu yàgg-yàgg du mucc. fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin gi suñu borom di wax feeñ na ci mbooleem ñu jëflante ak sëriñ bi ndax moom waxuma ñi ko génne woon waaye comme masa dajal ci génn bëccëg nga dëngee ko suñu borom xaarewula ëllëg ci toroxal la sa toroxtaange fii nga koy jëlee ci àdduna muy wéy ba ëllëg suñu borom dugal la fa ko soob. kon loolu it des na ci jàngatee ne wattandiku tooñ lu war ci biir dund gi la. des na ci jàngatee ne nit ak ku bëgg lu mag ku bëgg lu baax ku bëgg ab cër fawoo nga nangoo sonn te sëñ bi moom ci boppam xam leen loolu wax na ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an ara ridan mu abada maa ngi leen di xamal ne kat ngërëm lu sax lii ma suñ borom defal laata ma ciy jot nag daj naa ay coono yu méttee métti nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an akuna bahran musbida laata may mujj nekk géeju xéewal gii di duusu muy jaar fu ne dafa am fu méttee fet métti fu ñu ma jaarle te loolu bañ ko fay jaarle ab doomu aadama moo fa jaar ci ay méttit ak i tiis yoo xam ne jaar na ci wet gu ne. kon loolu ay bind la yu ñu mën a jëlee ci sëriñ bi digganteem ak boromam ni suñ borom jëflante ak moom rek muy yoon woo xam ne mooy sunna kawni yàlla goo xam ne lu suñu moom rëdd ci kaw suuf loo xam ne ku ci jaar rek ci anam googu lay jaaree ak yow. waaye ci biir dunduk sëriñ bi nag aw meloom ay jëfam doxalinam mënees na cee jëlee ay bind yoo xam ne jullit bu ne taalibe bu ne ak fu mu mën a ne mën na cee jariñu ci lu yaatu. bi ci jiitu rek mooy fonk jaamu yàlla te xam ngeen loolu da koo jëlee ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ngeen daan na julli di naafila lu baree bari ba waa këram sax ne ko bi la suñ borom waxee ne la jéggal na la mboolem say bàkkaar yi jàll ak yi mujj xanaa kon war ngaa mën a noppalu mu ne leen afala akunu abdan shakura mu ne leen kon ma war koo sant kon bu ma defalee loolu kon ma war koo sant. waaye sëriñ bi lim toggoo woon ci ay coono ci dimbale mbindeef yi ci taxawu njaboot gi lu ëpp loolu foofu la toggoo woon ci ay jaamu yàlla. xam ngeen sëñ Basiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne diggante timis ak gee rek sëñ bi am na ñeenti rakka wala ñaar yu mu fi daa julli yoo xam ne bisu set da koo saxal te Baqara ak Ali Imran la ji tari bisu set loolu ci ay naafila la yoo xam ne bokkut ak yeneen yi ñu xam. alxuraan ji fu mu toll buy bind mi ngi koy tari loolu tubaab bi sax am na ci ñoom ñoo xam ne seere nañ ko. kon fonk jaamu yàlla ci bind yi ñu wala jëree ci dunduk sëriñ bi ci la bokk rawatina nga ñi nga xam ne dañoo bokk ci ak njabootam. ñi nga xam ne dañoo toll ci sàkku xam-xam te bari lool ci barab bi ñu nekk ñooñu it ay bind yu am solo mën nañ ko jëlee ci dunduk sëriñ bi. téere bi mu njëkk a am nee na bi mu njëkk a am mbubb lañ ko jox mu bees ngir mu ñaaw mu soloon mu summi mbubb ma joxe ko jëndee ko ab téere téere bi mu njëkk a moomal boppam nee na am mbubb la summi jëndee ko téere bi ngir téere bi benn dërëm lañ ko doon jaayee te amul lu mu ko jënde mu joxe mbubb ma téere boobu nee na suñu borom def na ci barke it ndax ba ma demee ba jàng ba ca kanam moom laa mujj taalif tuddee ko Mulayyinu Sudur boobu xam ngeen bi mu demee gànnaar moom la defaraat tuddee ko Munawwir Sudur ci atum Dakshashin nazamahul xadimu ama Dakshashin baadal ana min Jaysashin li Jakshashin loolu ay bind ngi foofu kon ci ne xam-xam ku koy wut na ko jaral ñaareelu téere bi sëñ bi doon wut nee na ci ñetti dërëm lañ ko doon jaay wër na fu ne ci réew mi fu ne ànd ak maam Thierno ak sëñ Massamba Diop Samb ak ki doon jaay téere bi mënuñoo am ñetti dërëm yi far amuñu ko ñu wër fu ne amuñu ko bañ ñëwee ba toog lu yàgg ci la doog a am ñetti dërëm yi mu ko jëndee lii bi mu koy nettali sëñ Modou Diop Massamba doomi sëñ Massamba Diop la nee na bis ci njaareem sëñ bi da leen a fekk ñu toog moom sëñ Modou Moussa mu toog ak sëñ Modou Awa Balla doomi maam Thierno ak sëñ Modou Diop Massamba doomi sëñ Massamba Diop Samb nee na sëñ bi ñëw ba tolloog sëñ Modou Moussa ne leen bàyyi kii mas naa ànd ak bàyyi kii ak kii ñuy wër fu ne ci réew mi bëgg ñetti dërëm mu ta leen ticc sëñ Modou Diop ne ne li leen ci yéem mooy jamono ji muy wax loolu ñoom ñett seex nañ seex goo xam ne kenn soxlawut barke bi sëñ bi defal sa waajur sëñ Modou Moussa sanc nay dëkk
sëñ Modou ñu ma sàmba noonu sëñ Modou aw bala noonu loolu di wane ne kon it xam-xam bu ci nit tollee di ko sàkku na ko jaral rawatina ku nekk ci bitim réew dinay metti lool léeg-léeg waaye ñu xool jubluwaay yi nga xam ne rek moo ne ci kanam loolu ay bind la yoo xam ne mën nañ ko jëlee ci dunduk sëriñ bi waaye ñi nga xam ne dañoo jàng ba noppit dundal xam-xam loolu mën nañ koo jàngee ci dunduk sëriñ bi lu jëm ci wàllu jikko ay jikko yu rafet am na tubaab bu nekkoon ci njaareem boo xam ne moom la ñuy wax Antoine Le Selve moom li ko fa indi woon rek mooy dañ koo indi woon ngir mu xam dëggi sëriñ bi li muy dund lan la wax nañ ne njëlbeen gi sax ku taraloon la lool ci ni mu daa jëflante ak sëñ bi ba am na bis boo xam ne bi muy ñëw sax dafa ànd ak ku koy daggal sàkket yi muy jàll ngir bëgg a bett sëñ bi bu wéetee ci biir lu muy nekke sëñ Basiru nee na àggoon nañ ci ñëw ci sëñ bi ne ko dañoo bëgg nga ñaan suñ borom mu jëlee fi ngóor si ndax daal ni muy jëflante ak yow metti na ci suñ xol yi nee na sëñ bi muuñ ne leen kii suñ borom damaa xamal ne dafay ñëw ngir setal sama mbir sëñ Basiru nee na loolu jaaxal nañu ndax ngóor si ni mu ñàkkee ay teggin sëñ bi di wax ne day ñëw ngir setal ko lool jaaxal nañu nu muy demee waaye bi mu demee bay jeexal war a ñibbi ci la def benn rapport bu mag nag ngir présenter moom li mu gis ci sëñ bi ci biir ci bi muy wax ci jikkoy sëñ bi dafa wax ne sëñ bii di Ahmadou Bamba li ne ci moom ci ay jikko yu rafet ci xol bu sell ci yéene aw ñiw ñëpp nag ñi nga xam ne ay xaritam lañ ak ay soppeem lañ ak ay noonam àgg na ci foo xam ne mbooleem ku ñuy tudd ci histoire moo xam nit ku baax nga wala ngay wàlliw wala ngay yonente wala loo mën a doon buñ la méngaleeg moom mii mu romb la di wéy lii ki koy wax du ab jullit ne buñ ko méngal ne mbooleem ñi ñuy tudd ñëpp kuñ ci méngaleeg moom ci yéene aw yiw ak xol bu set moom mii mu raw la lu baree bari daal ne ñi gën a réer ci nit ñi mooy ñi ko tuumaal ne am na benn bis bu mu mës a bëgg dara lu jëm ci àdduna wala dara lu jëm ci nguur ne ñooñu ñooy ñi ko gën a réere loolu kon jikko yu rafet ëmbal ñëpp aw yiw loolu la sëriñ bi jàngale loolu mooy li sëriñ bi jàngale in wi waxul wafaal walazim taslami mukarraman rumil ola bi kalimi na ngay yéene lu baax di def lu baax di wax lu baax loolu mooy li sëriñ bi jàngal waa këram mu bokk ci bind yi nga xam ne it war nañ ko jël ndax wax nañ ne sax am na bis mu ñëw ñu fekk njaaree ñu toog mu ne leen ba biddantiwu leen ñu ne ko déedéet mu ne leen waa ku bëgg dara ku bëgg wërsëg daaw ko def ne leen nag dama leen a bëggoon a jox tul ñu fa yaakaar ne kon xëy na danaan bind leen lii di ko takkale mu àgg suuf tomb ñetti tomb ne leen bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul yéene kenn lu bon ne boo ko defee ku la wax lu bon lii wala mu def la lu bon lii wala mu yéene lu bon lii ci kawam dong lay këpp ne leen tula ngoog joo xam ne su ngeen ko takkee du toj mukk jug dem bàyyi leen fi kon loolu la sëriñ bi jàngale ci jikko yi ñu nga xam ne moom la ñu war a ëmbal mboolem ñu jëflanteel rawatina ku ne ci gox yu mel ni nga xam ne ñi fi ne xamuñu sëriñ bi ci ñun la ñuy xamee sëriñ bi gis ngeen suñu mbokkum naar bi fi taxawoon di wax ne xamut yoon wi nee na waaye ni mu gisee ñu toog rek xam na ne yoon wi moom yoonu yar ak teggin la ne benn yi ma jot a jàngal ci njabootu yoon wi xamee naa ci ne yar ak i teggin yoon wi ngeen ne yoon wuñ fonk la nga xam ne xamul sax lu yoon tudd danaan yoon wi ngeen ne rek loolu kon ñi ne fii ñi ne ci barab yu mel nii ak ci bitim réew ñu bàyyi xel ci ne li ñu gën a mën a jëfal sëriñ bi mooy ñu jaay mbiram ci suñu ay jëf ak ci suñu comportement loolu ci bind yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci ak dundam ci la bokk waaye it ñu xam ne bokk na ci bind yi ñu mën a jëlee ci dunduk sëriñ bi mooy fexe ba dégg sa jamono sëriñ bi mu ñëwee fekk na ne boobu tubaab yi jekku nañu lool réewum Sénégal mu xam ne jël ngànnaay moom du mbir mi mu dem jublu ci xam-xam gi nga xam ne mooy mbir kon luñ bëgg a liggéeyal sëriñ bi it faaw ñu di ci jiital xam-xam faaw ñu di ci jiital ñooñ xam-xam rawatina yu mel ne daayira yu mel nii nga xam ne ñëpp dañoo ne ci biir am na ñu jàng arab am ñu jàng nasaraan am ñuy yaxamtu ci dëkk bi am ñuy liggéey bu ñu boolee doole yooyu rek dañuy mën a jëmmalal sëriñ bi lu bari te daayira Fatul Kafaar ci daayira yi ma xam ci njëkk a jóg génn ay téere xam-xam ci yoonu murit ci lañ bokk waaw loolu ubbi nañ ci buntu bu yaatoo yaatu boo xam ne daayira bi ku ko xam ku mel ne man nga xam ne maa ngi ci biir du ma ne nekkoon naa ci biir waaye maa ngi ci biir ba léegi laay wax xam naa ne ab expérience la boo xam ne dañ ko ab acquis la boo xam ne dañ ko war a téye waruñoo bàyyi mu rëcc te dañ ko war a tasaare it ba nga xam ne yeneen dëkk yi war nañ cee mën a jariñu réew moo xam ne daanaka ñëpp benn daayira la ñuy am benn fédération moom ay cellule ci dëkk yi expérience boobu noonu bu tasaaloo woon fi mu ne ci réew yu bari ci àdduna si murit gi day gën a mën a jëmmal lu bare bari ndax ñi jàng arab
mën nañoo liggéey ci téere Sëriñ Tuubaa yi waaye ay étudiants la ñuy doon commerçant yi wala ñi nga xam ne am nañ ay liggéey it dañ ciy mën a jàpp ci seen wërsëg te bu ñu àndee def noonu rek sëriñ bi bu ñu koy xidmaal ci noonu la ñu koy xidmaalee ki am alal day indi ki am xam-xam indi ki am xalaat indi ki am relation indi ñoom ñëpp bu ñu jëmbalee mu jëm fenn kon di xool jamono ji lim laaj loolu ci li sëriñ bi jàngale ci la bokk waaye di suuxat jàmm ak di jëlale ak di jéggale te yàlla rek tax loolu ab murit war na koo jëlee bind ci dunduk sëriñ bi ku la tooñ ak ku mën a doon moo xam sa mbokk moo xam ku dul murit la moo xam ku dul jullit la ngay jéggale te yàlla rek tax ndax sëriñ bi tubaab yi nga xam ne ñoo ko gënoon a sonal am na fu muy bind di leen wax ne leen zalamtumul abda allazi laa yantaqim mujahidan zalamtumul abda allazi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim yéen kat tooñ ngeen jaam bii nga xam ne moom du fayu mukk moom suñ borom rek lay jihaatal ne leen axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahul bala génne ngeen ko digg bëccëg ci ay këram génne ko ci ak njabootam ci loo xam ne tegu leen ko ci benn dëgg mu daj ci lu ne nag daan leen waaye nag li wajhi man anhu afa ankum afa suñ borom mi nga xam ne jéggal na ko tax na moom jéggal na leen yéen toppatu leen dara ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a ma def ma laaj loolu lépp jéggal naa leen ngir li ma yàlla jéggal baada jihaadin wa balaa in daafa murtajiyan min alkarimi al akrami maa ramahu minhu wa ma lam yarumi kon bind ngi noonu it ci am li ñuy wax esprit de dépassement loolu murid da ko war a am murid daa war a am loolu bañ a topp mer bañ a jàpp mer donte doomu aadama la mer mënta ñàkk waaye ñuy jéggale te yàlla rek tax moo tax demoon na sax moom sëriñ bi nee na ba loolu it li ñu war a jàng ci mbind la mooy ku jekku nga baale te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkkoon a def loolu ba mu ñëw Fathu Makka ne leen jéggal na leen sëriñ bi nee na demoon na ba suñ borom xamal ko ne ko mbind mi ngay bind muy xasaayid yooyu mu doon bind di ci jihaad muy xasida yu tàng yooyu noonu rek nga xam ne jàng nañ fi yenn fii ci barab bi mu wax ne suñ borom xamal na ko ne ko boo bawul mbind mi képp ku yéefar te ne ci kaw suuf danaa ko mujj alak toog di ko xool nag diggalu ko dara sëñ bi nee na mu far bàyyi mbind moomu ngir jéggal leen mu ne muy law anna ni lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba la maata bil wabaai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi algaafiri daan ne kat su ma bawutoon mbind mi jéggal leen bépp yéefar bu tuubut suñ borom dana la alaka moo tax mu ne nag laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi moo tax mu mujj leen jéggal ñoom ñëpp gis suñ borom mi nga xam ne fegal na ma seytaan ba mënatuma yàqal dara moo tax ngeen di gis muy wax yu bari yooyu muy wax ci jéggale afawtu an il aadaayi ma safwi kalkali jéggal naa mboolem samay noonu ak xol bu sedd guy afawtu an il aadaayi turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u jéggal naa leen ñoom ñëpp te yàlla rek tax man duma koy fayantoo loolu bind la boo xam ne it waa kër sëriñ bi war nañ koo jàng ci seen diggante ak mboolem ku ñuy jëflanteel moo xam mbokk la moo xam du bokk xam ngeen sëñ bi sax jéggi na loolu am na lu mu mës a bind loo xam da ci wax ne képp ku gis mbind mii na xam ne ki ko bind jéggal na mbooleem ku ko mës a tooñ afa an kulli man zalama ne képp ku ko mës a tooñ jéggal na la wa annahu laa yad'u ala zalimin ne mi ngi xam le it ne moom du ñaan yàlla ab tooñkat ne mi ngi xam ne it wa annahu yastaghfiru li kulli muminin taallaqa bihi bépp jullit bu aju ci moom bokk ci ay taalibe mi ngi lay ñaanal ñu jégal suñu borom di waxee ne wa annahu yuhibbu li kulli muminin lam yataallaq bihi maa yuhibbu li man taallaqu bihi bépp jullit boo xam ne jébbalu woo ci moom mi ngi la yéene mi ngi la bëggal lim yéene ñi nga xam ne dañoo ñëw jébbalu ci moom mooy ñu jullit ñëpp ñu moo leen boole lu mu leen yéene leen li rek la kon ëmbal ñëpp aw yiwit loolu bind la ci yuñ war a jëlee ci dunduk sëriñ bi waaye it am ay principe te sax ci nit ki lim xool ba gis ne lii mooy li dëgg na yemale àdduna sëpp ànd ci ak moom képp mu nekk ci xam ngeen Cheikh Ibra Fall wax nañ ne mas naa dajeeg sëñ Fallou ci njaareem ci mujj gi sëñ Fallou ba Mbàkke Kajoor fekku leen fi ñoom ginnaaw Mbàkke Kajoor lañ gën a àdduna sëñ bi jégoon na Mbàkke Kajoor yaan Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam ñu doog gañ a àdduna nee na sëñ bi jox leen ndab mook sëñ Fallou Cheikh Ibra Fall dugg ci biir ne leen xewlu leen sëñ Fallou bind ne Cheikh Ibra Fall bismillah mu ne ko baax na am lu mu ko wax daal ne ko baax na daal na xewlu ba noppi nee na sëñ Fallou nee na mu tàmbali xewlu ba yàgg mu siggi xool Cheikh Ibra Fall ne ko joxuñ ko sëñ bi ne ko yéen ñi ko xamoon démb ca Mbàkke Kajoor
ak tey jii ci njaareem bi ndax am na lu soppi ko ci moom nee na Cheikh Fall ne tekk ba yàgg mu ne ko bu fekkee am na lu soppi ko ci moom mooy ne karaw gi bu njëkk da ko daa ba muy sëq te léegi da koy wat ne ko loolu képp laa xam bi lu soppi ko ci sëñ bi amul leneen lu soppi ko ci moom sëñ Fallou wéyal xewlu ni suuti sëñ bi génnaat waaye ak baatin bu rëy bi nga xam ne amut fenn fu mu yam bi mu ñëwee dafa ñëw toog daal ne sëñ Fallou ne xewlu ngeen mu ne ko mu tudd ko Cheikh Fall ne ko nee na day bàyyi ba ma xewlu ba noppi sëñ bi daal di muñ daal ne ci Cheikh Fall moom de Mbàkke Kajoor ba léegi dara soppi ko ci moom daal di koy daal leen di tontu ci liñ doon wax ne leen ne ko Cheikh Fall moom de Mbàkke Kajoor ba tey moom dara soppi ko ci moom waaye sax ci principe googu noonu loolu day bind bu ñu war a jàngatee ci dundu sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda xam ngeen jublu suñu borom wan ginnaaw lépp loo xam ne mbirum àdduna la moo taxoon ba ay jamono ñu jiiñ ko ne sëñ bi dafa amee wéri di xel nekk doomi soxna nekk doomi kilifa dëkk ak say nawle ñu ber la ne ñu di la joxoñ ne kii dafa amee tawati xel te dara yóbbu taxu ñu wax ko lu dul ne dafa jublu rek suñu borom subhanahu wa taala ba sëñ bi mu déggee wax jooju sax nga xam ne bis la ànd ak maam Thierno rek di dem di jàngi am ku ne kenn xanaa kee di dem mooy seen mbokk mi nga xam ne dafa wéradi kooku ne ko ah moom daal nii la mel ginnaaw bi loolu sëñ bi jot ci wax jooju ci la bind xasit ak xaalu safihun xaalu nee nañ safihun ku wérut la xaalu safihun li sarfi anhu basari ba xasit ak a gudd waxin wu yërëmtalu nee nañ damaa dof ndax damaa jublu ci suñu borom nee nañu sama xel dafa gàtt ndax rek wan naa pañotum àdduna mi ñu ne nee nañ rek man wéruma ndax lu tax ñu wax ma ko mooy suñu borom dong laay diis sama soxla daane waaye nag bu dee loolu mooy dof gi alhamdulillahi is kaanat safahatuna idamatal wirdi wala azkaari wal fikari maa ngi sant suñu borom bu dee ndof mooy sax ci sant tudd suñu borom sax ci wird sax ci xalam màggu suñu borom gi bu dee loolu mooy ak ndof sant naa ci bu baax a baax gis ngeen sax ci principe gi nga xam ne ci la ne yamale ñëpp xam ne lii mu ne mooy dëgg ak ñëpp bañ ko cee faale ginnaaw moom leer na ko ne mooy lii dëgg rek da ciy sax kon loolu it ci yi ñu war a sàmm ci la bokk xam ngeen ci ba léegi ci sax ci principe yooyu noonu sëñ bi nee na bi mu nekkee ci di jàng ci di jàngale ci kër way juróom Sàmba Lawbe Fall ñëw na ne ko dafa bëgg mu ñëw di ko jàngaleel di ko féeteel ca kër ga fii sëñ Mor Anta Sali fii sëñ Mor Anta Sali féete lay jor Sàmba Lawbe Fall fi mu féete Lat Joor Sàmba Lawbe Fall jarbaatu Lat Joor la sëñ bi nee na dafa ñëw ci sëñ Mor Anta Sali toog ak moom ci kaw lal bi wax ko ne ko da dama bëgg sa doom ji sëñ Ahmadu mu ñëw féete ma fi nga féete sama nijaay Lat Joor nee na sëñ bi nee na sëñ Mor Anta Sali xam na ne loolu du ma ko nangu daan na ko nañ ko woo mu ñëw mu ne ko mu waxaat moo ko li mu wax sëñ bi nee na ma ne tekk waaye rus naa sëñ Mor ma ne ko waaw bu jógee kon mu jaar fa nee na daal delluwaat ca daara ja nee na bi mu ñëwee mi ngi ko fekk moo ko sëñ Mor ñu bokk toog ci kaw moom mu delluwaat fa muy jàngale nee na bi mu génnee mu ñëw fekk ma fi may jàngale bi mu ñëwee sëñ bi nee na ci ab der laa toogoon di jàngale ma tàllal ko der bi ne ko toogal ci mu nanguwu ci toog mu toog ci suuf te ci biir mi ngi toog ak waajuram ci kaw nee na bi mu ñëwee waxaat li ma waxoon sëñ bi nee na ma ne ko doomi jullit ñii fi ñëw ba seeni kër di ñëw ngir sàkku xam-xam sama xol mayu ma di leen wan ginnaaw di dem di nekk ci kër buur yi daal di delloo loolu noonu muy dem ci kër buur yi muy poñen mu mag mu ko waroon a dikkal loolu ci nekk waajuram la mu rejeté loolu demande boobu noonu wala proposition boobu loolu moo ko topp bi fii sëñ Mor Anta Sali jógee ñi doon ànd ak ay waajuram ñëw ne ko nañ dem yóbbu la ci Lat Joor mu jox la poste bi mu joxoon sa waajur mu tontuwaat leen lam tontu woon Sàmba Lawbe ba fi waajuram nekkee mooy ne leen man laa azhabu ila al umaraay wala arghabu fi dunyaahum wala atlubul karamata illa min allahi rabbil arbab ne leen man du ma dem ci buur yi monde bi ñuy dund yitteelu ma te teraanga ci suñ borom képp laa koy sàkku daan ne leen loolu moom teg leen ko ci suuf moom xalaatut sax di dem ci ab buur mu di ko fal dara xam ngeen loolu it ci lañ ko wax yu bari ba ci la bind xasit ak xaaloo li yarkan muy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tourni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wala sturadia gayri al ilmi wa diini nee nañ ma naa ñëw jëm ci kër buur yi kon dinaa fa jëlee ay xéewal ma ne leen yàlla doy na ma te it doyloo naa ko te it lu dul xam-xam ak jikko yu rafet moom doonul lu may sàkku loolu sëriñ bi jaar na ci kon muy wane ne it la mu waxoon Sàmba Lawbe moom la wéy ci ginnaaw waajuram ba léegi kon loolu
bokk na ci yi nga xam ne war nañ ko sàkk. nee na sax Lat Joor mujj gi wóolu na ko ay yoon waaye rek muy gàntu ba mujj gi dafa wax kenn kii ne ko daal boo demee neel buur bi sama tànk yi dama rus di ko yëkkati di ko jëmee ci kër benn buur malaayika yi suñu borom yi nga xam ne samay nawle lañ ñu di ma gis. xul lil amiri inni astaxyi an taraani malaikatu rahman taxmilu ni aqdaami ila malikin gayrillah. kon loolu gisinu kawe la woo xam ne it sëriñ bi da ko am rek ci sax ci principe yi nga xam ne amoon na ko démb ak barki démb mooy loolu muy junj ci munawwir sudur aqbalati dunya ilaya qablu fa bi'tuha wa zala anni al-kablu wa ba'dahu anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu anni aqbalat wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi bi ghayri manni nekkat àdduna jublu woon na ma ba may doog a tàmbali ma won ko ginnaaw mu won ma ginnaaw ma bañ koo faale mu wëlbati ko toppaat sama ginnaaw waaye man suñ borom rek moo ma yitteel. kon loolu bokk na ci yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci dunduk sëriñ bi te mooy sax ci ay principe waaye gëm yàlla ak doyloo ko mën naa bokk ci yi nga xam ne it mën nañ koo jàngee ci dunduk sëriñ bi ndax mooy loolu muy wax ne man zanna gayra llahi yugni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. képp ko yaakaar ne am na kenn ku mën a jëriñ kenn ba mu mën koo lor ku dul yàlla ci kaw suuf na xam ne ci ay coono lay dëkk. doog a wax addur wa nafa min arrahmani laysa min albidaani wa sudan te xam ngeen loolu fa ko sëñ bi bindoon kër gum demoon la ñu di ko fa menacé am lu mu bëggoon joxuñ ko di ko xupp mu bind bayit yooyu wàcce ko fa dem yoonam mooy rek lastu axaafu durra xalqin baadama fawwadutu amriya ila rabbi sama. amut kenn ku may ragal ginnaaw boo xamee ne jël naa sama mbir teg ko ci loxo suñu borom subhanahu wa taala. waaye it bokk na ci yi ñu mën a jëlee ci ay bind ci dunduk sëriñ bi mooy yitte ju kawe yëkkati sa pas-pas mbir mooy sàkku mbir mooy bëgg nga xool la ca gën a kawe. xam ngeen sëriñ bi bokk na ci yi gën a rëy yi mu def mooy bi mu ñëwee mu xool ay waajuru boppam bi ko jàngal xaadir la woon yoroon wirdu xaadir sëñ bi tëb fi yooyu yëpp xool ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga xam ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Cheikh Ahmad Tijaani Cheikh Abul Hasan Chazili ñu yor tarixa yi fañ jëlee moom foofu la bëgg a jëlee ci. loolu mooy yitte ju kawe joo xam ne loolu it bind la yu ñu war a jëlee ci dunduk sëriñ bi nga xam ngeen mu dox ci dox yi mu ci dox yëpp ba xëy wax ne bu fekkoon sëriñ si mu doon jëflante la ay biddiw lañ ak ay weer tey gis na jant bi mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon soxlaatu leen mu ne zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samai wal xamar ne tey jii kat jant bi génn na kon soxlaatuma weer yi soxlaatuma biddiw yi donte leer nañ waaye amatuma ci ñoom soxla. kon yitte ju kawe jooju it feeñ na lool ci dunduk sëriñ bi waaye it bi mu ñëwee nga xam ne moom mi ngi feeñ ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw junni at ak ñaar téeméer lu topp ak ñaar téeméer rek daanaka fanweer bi mu ñëwee it teewul mu am lu mu tëg bëtam mooy ne dafa bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran loolu nag mu di ko ñaan suñu borom fu ne di wax ne bu ma dundee ba faatu te gisuma yonent sallallahu alayhi wasallam loolu dina metti ci man yasuuni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal munawwara ma dund ba jóge fi te gisuma yonent sallallahu alayhi wasallam demuma madinatal munawwara dina metti lool ci sama xol di ko ñaan suñu borom nag fu mu toll ilaahi fa salli bi gayri intiha ala al mustafa zil muhayya sabih salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya xalbil jarih. loolu xam ngeen ci Tuubaa la ko sëñ bi bindee suñu borom maa ngi lay ñaan kat nga julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam waaye maa ngi lay ñaan nga wan ma jëmmam ci ba ma teg ko bët goo xam ne sama xol dina ci defaroo te dootu yàqu ba mukk. te xam ngeen kii dox ci yoonu yàlla dañuy wax sax ne saa bu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran mooy seytaane mënatu ko yàqal seytaane mënatu ko yàqal nit koo xam ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran ci ku nekk ci yoonu suluk di wax suñ borom mi ne ko xam naa ne lii may ñaan lu rëy la waaye rëyu ci yow kabulu azza ma talatu ya aziz min ka wa ma huwa alayka bi aziz xam naa ne li may ñaan rëy na lool waaye nag yow jafewul ci yow. waaye loolu suñ borom defal ko ci xéewal bu baax ba gis ngeen keroog bi mu génnee Mbàkke Bari rek ne daje naa yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ko laa taxsha darar demal te bul am dara looy ragal. bi mu jugee ci géej gi Daarul Mannaan wax na ne këram gi mu nekk ci Daarul Mannaan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na seet si ko kon léegi weesu na fu muy waxi gis ko waaye mi ngi ñëw di ko seet si mu yaqini ilal jannati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu ne kat yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw na seet si ko ci kër googu ci Daarul Mannaan. bi mu demee nag ba ci ñaari at ginnaaw bi mu wax lu gën a rëy loolu nag ci wàllu gis yonent sallallahu alayhi wasallam wax suñu borom ne ko la ma la doon ñaan
ca Tuubaa nangul nga ko ren ji nag muy ne ko sami'ta da'wati wali istajabta wali taqulu ma liyan tajabta xad xutta lii maa rumtu aama ak shashi kama uhibbu rabbi aamad ak shashi daama rasulullahi nusba ayni bijaahihi anni mahwata shayni ne ko kat léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu tut ci ma di ko gis fu ma toll léegi mi ngi teg ci sama bët fu ma nekk mi ngi nekk ak man loolu kon ne ko la ma la doon ñaan jox nga ma lu ko raw far ndax gis la ko bëggoon def léegi nee na fu ñu nekk ñooy nekk ñoom ñaar jamono yooyu la tàmbali nag bu ñu ko waxee dara mu dugg génn ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ma nangam wala mu dugg ne ma laaj ko sama borom dégg génn ne suñu borom subhanahu wa taala nee na ma nangam loolu yi ñuy dégg ci gaañu baax ñu koy wax bari na ba mu des yu mel noonu moom ba mu des yu mel noonu kon loolu it ci yitte ju kawee rek ci loo ko amee xam ne mbir yi ci loxo suñu borom la ne ñun ñoo am démb ak tey ak ëllëg waaye suñu borom moom amul loolu waaye yitte ju kawee ji bokk na ci ahlu badr gi nga xam ne bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko njëkkee gis ci Daarul Xuddus nga xam ne Sëriñ Basiir nee na lu mel ne ab rido moo dox digganteem ak sëriñ bi wara sitrin raqiqin shaffaaf waaye nee na mu waxante ak yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ko li mu bëgg daal mooy bokk ci gaa ñii ànd ak moom mu ne ko ñii mooy ña xeexoon Badar li mën a tax te xeex Badar jàll na li mën a taxaat nit am ko ab liggéey bu jafe la boo xam ne tënk bi rek mooy dana génn nangami at ci ñoñam am fu mu dem diggante boobu danañ ko teg nangami nattu te saa bu wanee ne metti na rek perte na li jàlloon lépp sëñ bi ci yitte ju kawe ji mu xamal ko ne ko moom bindut ruu gi bay xam lu mu attan ak lu mu attanut waaye bu ñu ko mënee garantir ruu gi ba ne bakkanam du ci des moom jomam attan na ko ci loolu ci la wéy ngir bëgg a bokk ci mbooloo moom noonu di wéy di ñaan suñu borom mu boole ko ci ba ni mu xëyee wax nag ne suñu borom limaale na ma ci waa ahlu badr addani allahu min ahli badri bi gayri makrin rafian li xadri ne suñu borom limaale na ma bokk ci kuréel googu di waa ahlu badr wax ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin maa naxaani jaaxidu suñu borom seereel na ma ne bokk naa ci waa ahlu badr ashhada rabbi jundahu bi annani minhum bi xarqi aadatin wa minani suñu borom seereel na leen ñoom ñooñu ne leen man mii kenn laa ci seen biir wax ne basharani llahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa minni ljaaxidu suñ boroom béggalee na ma ne ma bokk nga ci waa ahlu badr ixtasani llahu bi kawni abada min ahli badrin za falaahin abada ne suñ boroom jagleel na ma bokk ci waa ahlu badr radiya lillahu bi kawni abada min ahli badrin fa falaahi abada ne suñ boroom kat lim ma gërëme mooy dama boole ci waa ahlu badr loolu lu rëy rëy la loo xam ne bi mu ñëwee ci diggante fanweeri at ak ñett yooyu rek ci la ko liggéey kon yitte ju kawee jooju it dañ koy jàng ci dunduk sëriñ bi danañ jàng it ci ak dundam mooy nit ki bañ a xeeb boppam ci yi suñ borom di joxe ndax sëñ bi mu ñëwee li muy yéex a ñëw dafa teel a wax ne yi suñ borom di joxe jagleelu ko ñu njëkk ña ba ñu mujj ñi wala tuxassis fadla rabbin xad ala lisi taxaddumin faqat fatajahala is rubba ma uri fatan mu axara ma xaaba amman qablahu wa asura ne kat bul yaakaar ne rek suñ borom li muy mayee da koo may ña jiitu woon ba ñu mujj léeg-léeg nga gis ku ñëw ci mujj gi suñ borom defal ko loo xam ne defalu ko sax ña jiitu woon te loolu moom sëriñ bi doy na ci seede te lii bi mu koy wax moom mooy bi mu wootee yoon yi ba def ay ñaari at rek muy bi mu bind Masaalikul Jinaan waaye waxit ci nit ki bu mu doon nit ku ñuulit ba tax mu jàpp ne am na lenn lu ko jomb ci xam-xam wala lu ko jomb ci may suñu borom subhanahu wa taala loolu it maanaam ñàkk a yëg infériorité googu am bind yu mag mi ngi ci dunduk sëriñ bi muy falay sa yujibu sawalul jismi safahat al fata wa su al fahmi ne kat nit ki nekk nit ku ñuul loolu tekkiwut am xelam mu gàtt falay sa yujibu sawalul jismi adama fawzin bi azimi xismi nekk nit ku ñuul it taxuta ñàkk a mën a am ci daraja yu màgg yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala da koy joxe te lii moom sëriñ bi doy na ci misaal sëkk kon ci lii la jaar ci tëju kawe ji ba mujj suñu borom defal ko tarixa boppam bii nga xam ne mi ngi ci jotee ci alwirdul maxuuz ni ko sëñ Basiru di waxee fa saara tariqatuhu mustaqillatan la tastanidu illa ila maxdumihi alayhi salatu wasalaam mu am tarixa boppam yemul ci loolu waa Makka buñ soxlaa ñëw di ko ñaanlu moom sëriñ di ko ñaanloo moom sëriñ moom mi nit ku ñuul te ni fii ci Sénégal tubaab yi nga xam ne ñoo ko génne woon bi ñu amee jafe-jafe mu jàppale leen dimbali leen ñu jéggi foofu sax ñeneen ñi néewul ci ab tarixaam wóolu ko ba ku mel ne Cheikh Ahmad bin Baddi nekkoon ab
ci kilifa yi gën a mag ci tarixa tijaaniya ci Mauritanie àggoon na ci ñëw ci sëriñ bi ne ko yónnee bokk ci sëriñ bi ne ko na ko nuyul ci Ahmad Tijaani te na ko nuyul yonent bi sallallahu alayhi wasallam te buñ ko fayee na ko jotale sëñ bi toog ab diir ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi koy fay ci Ahmad Tijaani radiyallahu anhu mi ngi koy fay doomam nee na Cheikh Ahmad bin Badi dañut ba ni mu fi jógee saa bu ci xel mi demee mu yéem wax lu mel ne li mu yi wax ne cey wala ñu ne eskay nee na keroog bi mu fi jógee ci guddi gi waa këram bi ñu xëyee ci fajar gi lañ fekk sëñ bi yónnee fi ay ndaw joxaal leen ak xasida ne leen Cheikh Ahmad bin Badi dafa génn àdduna nañ dem teewee ji denc ba te ñoom yëgalaguñ ko kenn indil leen ak bind ci ak xasida ne leen Cheikh Ahmad bin Badi bi muy génn ab lim ci malaayka yi wàcc nañ ànd ak Seydina Jibril ñu jël ruugi yóbbaale ko te lenn dong moo ko may mooy rafet njort gi rafet njort ci moom sëriñ bi ne loolu dong ci la ko jëlee laqad jaa ruuhul qudusi wa huwa mufarriju bi jundin azimin hina ahmada yaxruju li ahmada inda allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju ne loolu lépp mi ngi ko amee rek ci rafet gi rafet njort ci moom sëriñ bi ne loolu ci loolu rek la ko amee ci la ko suñu borom defalee kon yooyu yëpp ay bind la yu ñu mën a jëlee ci dundu sëriñ bi waaye it wattandiku lépp lu jëm ci xeebante ci wàllu waaso wala wàllu nit ki fi mu bokk loolu sëriñ bi daana ko bañ lool te daana ko xeex ba gis ngeen sax wàllu xidma yi lu mel ne lii jaafari yii nii daana jël ku sant Mbàkke di ko ràbbaloo jël ku sant neneen koo xam ne ràbb la baaxoo di ko bindloo ngir wan leen ne leen rek is akramul ibadi inda allahi aksaruhum taqwan bila shibaahi ne leen nit ñi li ñuy gënantee rek ci ay jikko la waaye du ci ay sant du ci ay waaso du ci ay askan yoo xam ne ci la ñu bokk moo tax tey sant woo xam rek sëñ bi seexal na ca nit muy xettali mbooloo mu dul jeex ci biir yoonu murit loolu amu ci kon loolu it ci bind yi nga xam ne dañ koy jëlee ci ak dundam ci la bokk waaye yeneen sëriñ si nga xam ne it duñu suñuy sëriñ niñ leen war a jàppee sëriñ bi wax na ko wazur xiyaar al ulama wal awliya wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimuhum lillahi jalla kulla xiin nit ñu baax ñi na nga leen di siyaare na nga leen di liggéeyal te yàlla rek tax moo tax mu daa wax ne wird yépp bu ci nit jël te sàmmonteel moom ni mu ko war a sàmmonteel da koy àggale ci suñu borom fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yaxida sawaun intama ila aljilaani aw intama li ahmad altijani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi fa kulluhum yadu almuridina ila taati rabbil arshi xaysuma jala bil istiqamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim wa abad na ñoom sëriñ sépp bu nekkee bu dee ku réy mu koy yelwaanloo bu dee ku bëri wax mu koy zikkarloo bu dee ku bëri nelaw mu koy naafilaloo bu dee ku bëgg lekk mu koy woorloo nit ki nga xam ne dafa jàpp xasida jikko yu baaxul yooyu ne ci moom saa bu takkee ci xasida day gis ne benn par benn day dañ ci moom te kenn du ko digal ndax suñ bi suñ borom da ko defal mbóot mi ci biir mbind mi kuy jàng jaalibatu da koy xam kuy jàng nuuru da koy xam kuy jàng beneen te yéeneem rafet da koy xam kon yéene ju sell ji mooy li ci ëpp solo mooy nit ki bu koy jël na am yéene tarbiyewu ci na am yéene jëfe ndigalu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bu ci mën a am ndigal nag ci la gën a gaawee fuuf du benn sax tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallaahu abqa kama agna ne mbindam moom sëriñ bi day àggalante ci suñu borom ci loo xam ne ay xalwatoo dara du la ci fekk am na ñoo xam ne bu ñu xëyee def seen jukki lañ ca war a jàng te du leen tey liggéey ñii du leen tey jàngi te ñii fanaane naa fi la mënuñu leen ci genn wet kon faaxat xasaayidi suyuuxa tarbiya bila xilaafin wa suyuuxa tarxiya ne li nga xam ne ñii tarbiya sëriñ si tarbiya yi tarxiya yi ñu daan wëri li ñuy defal nit nee na li ay xasidaam di def moo ko mën fuuf te loolu képp kuy durus rek xam nga ci dara nit ki nga xam ne mooy durus ñi ko wër ñoo njëkk a seetlu ak defaroon ci moom yow miy durus ñi la wër ñi ngi dëkk ak yow ñoo njëkk a seetlu ne yow ko defaloo nga doo ko yëg ne yow ngaa defaru ndax defaru goo xam ne doo ko yëg lay doon loolu mooy dëgg-dëgg defaru mooy seytaan du ci mën dara kon ñett yooyu daal jàpp naa ne mu gudd mu gàtt ci yi nga xam ne war nañ koo jàpp ci la bokk te mooy xidma gi nga xam ne yoon wi démb ak barki démb fu mu àgg fa lañ ko àggale jumaay Njaaréem ji ci lañ ko defar jumaay Tuubaa ji ci lañ ko defar complexe Cheikh Ahmadou Khadim bee Cheikh Mouhamadou Mountakha defar te Tuubaa ci lañ ko defar jumaa ji ñuy bëgg a yeesal ci lañ ko def kon waa Maroc it nañ xam ne xidma googu ñi ngi ci woon démb ak barki démb waaye nañ ci gën a góorgóorlu seen kenn kàttan la ba kër Sëñ Tuubaa gi ñu bëgg bu déwénee ñu mën a wax ne seqi nañ ci ay jéego yu bare bari waaye ñu xam ne xidma sëñ bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci defar suñuy jikko ñu ngi koy tàmbalee ci kuñ dëkkal mu xam ne ñun fañ jóge
kilifa gu mat sëkk lañu àndal te loolu kenn ku nekk ci ñun rek am na lu mu ci mën wirdu Maaxuus wax naa ko xasaayid yi wax naa ko kon ci gàttal rek li may tëjee rek mooy ñu xam ne dunduk sëriñ bi moom ay bind yu bari mi ngi ci ni ma ko waxee yenn yi jëm ci ni suñu borom subhanahu wa taala jëflante ak moom yeneen yi it jëm ci moom sëriñ bi ci ay jikkoom ci ni mu daan jëflante ak ñi ngi ko seqal waaye ci doxin yi nga xam ne dox na ko rawatina ci yitte ju kawe ci jikko ju rafet ci ëmbal ñëpp ab yiw kon loolu rek laa amoon lu ma ci wax li may daaneele kàddu gi mooy sant waa daayiratu Fatul Gafaal di ko teg ci loxol sëñ Babacar mi nga xam ne moo ko jiite tey jàmbaar lool moom ñu mu àndal di ñaan suñ borom defal leen ngërëmu sëriñ bi ñoom mboolem ñi seqal liggéey bi fii ku fi ñëw rek sa xol sedd na guy ndax dañuy wax ne in azuma zaman wal makaanu azumati taatu wal isyaanu jëf yu baax yi ak yi nga xam ne ay safaan la ñi ngi ëppante doole ci barab yi ñu ko jëfee ak jamono yi ñu ko jëf contexte yi ñu ko jëfee mooy déterminer valeur bi nga xam ne moom la am lii nii bisu xasida la waaye wute na lool ak bisu xasida bu ñu def ca Sénégal ndax fii ñi fi ñëwuñu fi woon ngir lool ñii dañ fay ñëwoon ngir yaxantu ñii ñëwoon fi ngir wut métier ñii ñëwoon fi ngir sàkku xam-xam ñu xam ne fu ñu dem Sëñ Tuubaa mi ñu àndal dañ koy yóbbaale moom ñu ne kon nañu wut cadre bu ñuy dajee di ci sàkku ngërëmu Sëñ Tuubaa te man ko ci amee bu war a wér nag kon jëf jii ngeen di jëf ju rëy la joo xam ne yéen ñi koy jëf sax dese ngeen ko xam waaye ñi ci biti ñoo koy xam dëgg loolu nag lu ngeen war a sàmm la lu ngeen war a góorgóorlu seen këm kàttan ñaari baat yi nga xam ne moom la sëñ bi tuddee daayira bi muy Fatxul Gafaar ubbi xéewal ki nga xam ne mooy jéggale kon mën nañ ca amee njéggal mën nañ ca amee ubbi ku xéewalu zaahir ak baatin te lettre bi sëñ Abdu Xaadir bindoon te waa daayira bi wane ko ñett lii la ca wax daayira bi na tege ci ala taqwan min allah nañ ko teg ci ak ragal yàlla wa ala shariatil mutahara wal xaqiqatil munawwara kon sëñ Abdu Xaadir mi joxe ndigalu turu Fatul Gafaar Touba Maghrib teg na cahier de charge bi teg na feuille de route bi daayira bi man xamoon naa ci jamono ji ma fii ne ci araba ak ma nekkoon mbooloo moo xam ne ci daara ji lañ fa ji loolu amul la an yahdiya allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min humrin naam xamoon naa ci ñoo xam ne seeni farata ci daayira bi lañ ko jàngee xamoon naa fi ñoo xam ne tazawudu sixaar tazawudu suban aljawharu nafis ci daara ji lañ ko jàngee yooyu noonu dafa bokk ci particularité yi nga xam ne Fatul Gafaar da ko am dañ ko war a sàmm ndax daayira bi ñëpp lañ ciy nekk Baay Faal yaa ngi ci duruskat yaa ngi ci jàngkat yaa ngi ci intellectuels yi jàng tubaab ñu ngi ci ñëpp ñu ngi ci ndax sëriñ bi daa njaboote ñëpp sëriñ bi dafa waxoon ne ci kanam dootu bu ngeen demee fu ngeen dem da ngeen fi fekk fere yi nag mooy ñun ñii rek dañuy ànd ñun ñëpp nag ngir benn mbir rek maanaam naan waaye day bari waaye liy bal leen la mooy meew mi jóge ci sëriñ bi te mooy ngërëmu sëriñ bi nga xam ne wax na ne ñi mu àndal ñëpp moo leen tànn ci biir tànnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ku ci suñ borom boole lenn rek nga man mooy sax ci di ko sant ni ñu koy santee nag mooy tege ci yoon wi sëriñ bi bëggoon rek te fa lillahi alhamdu ñii ñu fi gis ñëpp ci yoon woowu la ñu ne yàlla na yàlla xeb dolli yàlla na sëriñ bi gàttal nañu ci barkeem ci kàttanu suñu borom ba nam bëggoon waa këram mel ko démb ak barki démb ñun ñëpp ñu mel ko mbooleem lu waaye masa am ci moom it démb ak barki démb ñu mën ko am ndax Sëriñ Tuubaa moom kenn réyut ci moom kenn tuutiwut ci moom dara réyut ci moom dara tuutiwut ci moom am na ku ko mas a jox benn kopp benn kaas tabax sëñ bi ne ko lii loo ci bëgg mu ne ko dama ko waroon mu rafet ak mbàkke ma yéene la ko mu ne ko kaas bi amee nga ci loo xam ne lu dul kaas bi mënu la ko woon a may ku mel noonu nag deesu ko xeebal dara saa bu ñu yëkkati dara ngir sëñ bi bu ci kenn xeeb 20 dirham bu ci kenn réel 200 dirham pas-pas bi moo ci am solo yéene ji moo ci am solo yitte ji moo ci am solo maa ngi jégalu bu baax waxtaan wi wax dëgg bëggewuma ko woon nii dëgg rek laay wax bëggewuma ko woon nii waaye yi fi jaar yëpp rek tax na rek xam ngeen mi ngi noonu yëfi murid moom yëfi murid rek lay mën a doon waaye mu gudd mu gàtt daal ñoo ngi sant suñ borom ci lim ñu booleeg sëriñ bi bu baax a baax cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di ko ñaan mu defal ñu ndimbal ba sëñ bi sax ci di bég ci ñun àdduna ak alaaxira loolu rek mooy li ñuy sàkku ci suñ borom bu sëñ bi béggee ci ñun rek mboolem yi ci des yëpp ëllëg moom bu béggee ci ñun rek doy na sëkk waaw bu béggee ci ñun rek li sëñ Bànna Sow li sëñ Siré loo waxoon bi mu ñëwee sëñ bi nuyu ko jox ko loo xam ne ko Siré foo may dalal waaw bi sëñ bi jógee ci géej gi nee na daa toog rek am ku ne ko am na ku taxaw ci bunt bi di la laaj mu génn muy sëñ bi mu jox ko loxo sëñ bi ne ko Siré foo may dalal nee na sëñ Siré daan na wax ne aljana day la fa suñ borom digge bari na waaye ba may gis lu ma dàqal Siré ana foo may dalal ba ma koy gis waaye ñu ne ngërëmul sëñ boom buñ ko xasee am bu sëñ bi bëggee ci ñun ba ñuy gis rek lu dàq loolu jàppuñ ne ëllëg mën naa am waaw suñ borom bu ñu defalee loolu moom sax lu ko neex mu def waaye bu defee loolu moom rek mu baax maa ngi jégalu bu baax wax ji lu ci jub bëggoon naa mu jub lu ci dëng ci man mii la waaye gaañu lu baax rek lañ bëggoon ko wax
mbaaxook Sëñ Tuubaa gi rek ci laa bëggoon a wax waaye yëfi ni mu demee moo tax rek am na yoo xam ne sax man xam naa ne mënu ma ko wax fi mu ne maa ngi jégalu ñëpp tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbàkke kon dañuy toogaat rek ñu taaxeerlu. ngir ngay man di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci Xidma Production da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Xidma Production, la scène du mouridisme.